fatihatul kitab fatihatul quran suratul alhamdulillahi rabbil alamin umul kitab umul quran sab'ul masani quran azim alwaqiyatu walkafiyatu walshifau walasaasu wa suratu masalati wa suratu salaati yëpp turu fatiha la fatiha am na fukki tur ak ñaar mën nga fatihatu kitab fatihatu quran suratu alhamdulillahi rabbil alamin mën nga umul kitab umul quran sabul masani mën nga quran azim mën nga waaqiya mën nga tudd kaafiya mën nga tudd shifa mën nga tudd asaas mën nga tudd masala mën nga tudd suratu salaat wa ama suratu baraa fala sabatu asma moo am na juróom-ñaari tur suratu baraati suratu tawbati suratu alazaabi suratu almawti suratu almahsharati suratu almuqashqashati walfatihatu suratu yaasin am na sittu asma suratu yaasin qalbu alquran daafiatu qaadiyatu muammamatu azizatu suratul mulk am na juróom benn tur suratul mulk suratu tabaraka mutahara maania munjiya mujaadala wa suratu lati taxdiru saahibaha min kulli fitnatin ila samaniyati ayamin saar yi nga xam ni boo ko jàngee dana la yir juróom-ñetti fan doo dul aree muy suratu kahfi wa ama suratu lati tamnau saahibaha min mawti fajati saar yi nga xam ne ni boo ko jàngee doo dee mukk ci mbetteel sa kaw lan lay dee muy suratu taxaabun taxaabun wa ama suratu lati tahawinu ala saahiba sakati mawti suratu xaaf saar yi nga xam ni boo ko dee jàng boo dee sukuraat dana woyof muy suratu xaaf wa ama suratu lati yastaxfiru saahiba isa bnu mariama ma daama fi dunia wa yawma alqiyamati yakunu rafiquhu wa ama suratu lati ida qaraa saahibaha sallama alayhi kullu cheyin dukira ismuhu fi lquran bu suratul anbiya waaw suratul anbiya soo ko xasee jàng isa bnu mariama dina la jéggalul ma daama fi dunia wal qiyama yakunu rafiquhu ida qaraa saahibaha sallama alayhi kullu cheyin lépp luy dund dana la nuyu tudd sa tur ci alquran te mooy suratul anbiya wa ama suratu lati ida qaraa saahibaha sallallahu wa stahwara lahu jamii alxalaayiq min arsi ila farsi suratul ashri moom boo ko xasee jàng ñëpp ren di julli ci yow di la jéggalu di commencé arash ba suuf yëpp wa ama suratu lati ashadu xaysan nag wa xusani iblis saar yi nga xam ne ni moom gën a tar ci mer ba mu wàccee ak njàqare ban saar la fiyal kaafiruuna ba mu wàccee iblis mel na lool am na njàq xam ne ni fiiram rax na wa ama suratu lati tusabbihu xataatifu fi l asaari fa inna a'taynaaka al kawsar nekk téef yéeg yëpp wa ama suratu lati hiya katabaha Muaaz sajada lawxu wal qalamu wan nuunu suma Muaaz soo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa suratu iqra bismi rabbika saa yi nga xam ni ba ko Muaaz bindee alluwa ji dafa sujjóot xalima gi sujjóot Muaaz sujjóot Muhammad sujjóot mooy suratu iqra bismi rabbika sallallahu alayhi wa sallam uktubha ya Muaaz fi lawhi ila axiriha wa sajada lawxu wal qalamu wan nuunu qaala Muaaz fa sami'tu lawxa wal qalama wan nuuna yaquluuna allahumma irfa biha dikri allahumma axtub biha wizri allahumma axfir li biha dambi fa qaala Muaaz fa sajadtu axbarat fa sajadtu wa axbartu bi rasul sallam fa sajada moo tax sujjóot yii nga mën a jàng ci alxuraan baa nga ci sujjóot allahumma axtub biha wizri allahumma axfir biha dambi waaw sujjóot booy sujjóot ci alxuraan allahumma irfa biha dikri allahumma axtub biha wizri allahumma axfir li biha dambi qaala Muaaz fa sajadtu ma sujjóot wa axbartu sallallahu alayhi wa sallam fa sajada wa ama suratu lati yanbaghi an tuallima li nisa fi suratu nuur moom war na ci ñu ko xamal jigéen jàngal ko ko wax wa ama suratu lati yuqaalu la sayyidatu quran suratu baqara mooy sangu alquran wa ama suratu lati hiya yuqaalu sarab alquran
mooy ñoqu alquran muy sootu baqara di xoole alayhi salaam li kulli cheyin salaamun wa salaamu alquran sootu baqara wa ama sootu lati yaqra ahlu janna min alqurani fi sootu taha wa sootu yasin di xoole alayhi salaam yurfau alquran ala ahli janna ila sootu taha wa sootu yasin Muhammad nee na boo xasee dugg aljanna dootoo jàng alquran waaye yi bokk ci nag sootu taha moom ak sootu yasin dañ ko fa jàng di ko bànneexoo wa ama sootu lati kaana alayhi salaam laa yanaamu xata yaqraa fi subhaana alladi asra wa sajdatu wa zumur wal mulku wal musabahaati sitti saar yi nga xam ni Muhammad daaw ne la mukk dara day leen jàng muy subhaana alladi asra bi abdihi ak sajda ak zumur ak mulku ak musabahaati sitti wa ama sootu lati nazala min alquraan jumlatan waahida saar yi nga xam ne dafa wàccandoo lépp ci benn yoon fi sootul ixlaas wa sootul an'aam wa ayatul kursi wa sootul tawbati yii moom dafa wàccandoo wa ama sootul lati min alquraan jumlatan waahida sootul ixlaas sootul an'aam ayatul kursi sootul tawbati alayhi salaam ma unzila alqur'aanu ala ma unzila alqur'aanu alayya illa ayatan wa harfan xalaa qul huwallahu ahad wa ayatul kursi wa sootul an'aam wa fi ba'da sootul tawbati wa ama alladi Muhammad nee na alquran araf par araf lañ ko wàcc ci man wala aaya par aaya waaye xul walaahu nag lépp lañ wàccandoo ci man ak ayatu kursi ak suratul an'am wa ama alladi yuqaalu lubaab alquran fa nufassilu wa ama alladi yuqaalu sawu tiwal fi albaqara wa ama ali imran wa nisa wal maida wal an'am wal araf yii mooy sagu tiwal yi Ali Imran Nisa Maida Lan'am La'raf wa ama sootu lati yuqaalu sab'u al-mathani fa qila sab'u al-mathani hiya sab'u at-tiwal wa summiya bil-mathani li'anna al-ahkama wal-akhbara tusammi fiha wa qila sab'u hiya at-tiwal wa ama al-mathani hiya al-Qur'an kulluhu li qawlihi ta'ala kitaban mutashabihan mathani summiya al-Qur'an mathani al-ahkama wal-akhbara tusamma fihi fa-ma'na qawlihi ta'ala wa laqad ataynaaka sab'an mathani ala qawli bi anna muraad al-mathani wa ama suuratu allati ta'dilu al-Qur'aana kullaha 10 maraatin mooy suuratu Yaasin saa yi nga xam ne ni boo ko jàngee dana yemoo jàng alxuraan yëpp mooy suuratu Yaasin wa ama suuratu allati ta'dilu al-mufassal kullahu suuratu Iqra bismi rabbika wa ama suuratu allati ta'dilu alfa aayatin saa yi nga xam ne boo ko jàngee mën ngeen jàng junni aaya ci alxuraan mu alhaakumu takaasur wa ama alladi yuqaalu diiwaanu al-Qur'aan wal hawaamiim waaw wa ama alladi yuqaalu araa'is al-Qur'aan musabbahaatu sitti wa ama alladi yuqaalu mayaadiinu al-Qur'aan suuratu allati awwaluhaa alif laam miim duuna raa'aat li qawlihi alayhi salaam al-miimaatu mayaadiinu al-Qur'aan alif laam miim yëpp mooy mayaadiinu al-Qur'aan wa ama alladi yuqaalu lahaa basaatiinu al-Qur'aan fa hiya suuratu fi awwalihaa alif laam miim li qawlihi alayhi salaam ar-raa'aatu basaatiinu al-Qur'aan mooy alif laam miim yi ak alif laam yëpp ñooy toolu alquran wa ama allati yuqaalu riwaayat alquran fi almufassil wa ama allati yuqaalu xusuur alquran suuratu nawaati awwal alhamdulillah rabbil alamin di xoolee sala alxamidaatu xusuur alquran bépp saar woo xam ne alhamdu ci jëkk mu njëndi alquran wa ama alladi yanbaghi an yaqra min alquran laylat aljumaati salaatu suwarin suuratu albaqara suuratu ali imran suuratu duxaan guddi tey gii sopp nañ ci boo ko mënee suuratu baqara suuratu imran wala suuratu duxaan wa ama alladi yanbaghi an yaqra min alquran yawma aljumaati fi 6 suwarin suuratu fatiha suuratu ixlaas suuratu muawwidatayn suuratu qadri suuratu kahfi bisub àjjuma ji juróom-benn saa yu sopp nañ ko ci fatiha wala ixlaas wala falaq ak naas wala suuratu qadri ak suuratu kahfi wa ama alladi yuqaalu thamratu alquran fi alxawaamiim xiniin yi nag ñooy meññitu alquran waaw